kay góor yi mbokk yi jigéen nañ tuddee bés bi. Bés bi dañ ko tuddee wa samiyu hada alyowm huwa akhuhu alshaqiq alkabir alladi wulida qabla cheikh ibrahim walakin cheikh ibrahim akbar minhu. Aïcha benn jigéen yu ibnu mohammad fatha benn jigéen yu cheikhu tidiane la mooy magi cheikh dañ ne ko mu aïcha anta akbaru aw cheikh akbaru mu ne ah huwa akbaru minni walakin wulidtu qablahu. Maa ko njëkk a juddu de waaye moo mag de. Kon nag Baye Mahmoud moom xamoon na ne moo jënd njëkk a juddu Cheikh Ibrahim waaye xamoon na ne am na ay may moo taxoon mu walbatiku nekk ab taalibe tàpp ko. Ndax am ñoo bokk Alhaji Abdallah, ndax am ñoo bokk Mame Aissatou Diang, ndax am alquran jëm jàngoon na ko xam-xam ba jàngoon na ko moom ja am xamoon na fiq xamoon na naxw xamoon na yi ñu doon jàng yépp nag mu soos yi xamoon na ko. Waaye dafa am lu nekkutoon ci téere bi lu nekkutoon ci nosoos yi mu gis ne kii rakam la maa ko njëkk juddu waaye xam na lu ma xamoon mu wal ba di ko topp ko di ko diggal kooku lañ tuddee des bi fii muy Mahmoud ibnu Alhaji Abdallah. Wulida hada cheikh Mahmoud sanata alfin wa tumanmiya wa talata wa tisin miladiya fi qariyati ñasen waalo alqarib huna alqarib bi hadi alqarya wa huwa akbaru min alcheikh bi sitt sinawat huwa akbaru min alcheikh bi sitti sanawatin radiallahu anhuma jamia wa kana mahmoud haba hafizan aliman taqiyan baran muhiban li akhi ibrahim mudafian wa tabian lahu rabba awladahu wa banatihi biddini walxaya walilmi walmuruati baa uquwatahu bilmuridiyati wa kana yusaidu cheikh ibrahim fi tarbiyati almuridin wa himayatihim wa kana katira risqi jawadan musaidan lilfuqaraai walguraba wa talabat alilmi hada huwa mahmoud hada rajul huwa alladi summiya hada alyowm. Baye Mahmoud moom la ñu tuddee bés bi mu ngi gën a dina 1893 ci wa ñeseen wàllu gi ci wetu Taïba. Moom moo mag Cheikh Ibrahima Niass njëkk na koo judd juróom benni at radiallahu anhuma. Wante Baye Mahmoud ku jàngoon alquran la, ku jàngoon xam-xam la, ku ragaloon yàlla la, ku baaxoon la, ku bëggaloon mbokkam Ibrahim jàmm, ku ko daan défendre la, ku daan topp Cheikh Ibrahima la. Baye Mahmoud yar na ay doomam yu góor yu jigéen ci diine ak kersa xam-xam ak mbañurus, jaay na ak mbokkam ak mageelam jëndee ko ak taalibe, daana dimbale Cheikh Ibrahim ci yar taalibe yi aar leen. Ku bari woon wërsëg la, ku tabe la, waaye ku daan dimbale way ñàkk yi la ak way tumuranke yi la ak dong yi laxas jógee fu sori ni man ñëw fii di sàkku xam-xam. Kon nag kooku mooy Mahmoud ibnu Abdallah ibnu Mohammed Niass. Dund na nekk taqiyan xaliman aabidan mutawadian xoochian xata tawafahu llahu taala sanata alfin wa tisamiya wa saba wa xamsin bilmadina wa dufina fi maqabiri lmadina wa kaana umruhu 63 sana misla umri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hada rajulu lkabiru lkarim alaabidu ltaqi huwa alladi summiya bidikra hada alyowm hadihi sana aadahu llahu alayna bilyumni walbaraka wasiha waliman billahi lwaxidi wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.